ñu ngi lay nuyu di nuyu président Abdourahmane ak gan yi fi nekk ñëpp di nuyu ki ñu tuddee suñu cas zéro muy Mohamed Ben Diop bi nga xam ne dañ ne bëri rek mu symboliser li nga xam ne moo tax ñu dajaloo di xeex parce que tey def naa ne yegg nañ ci 43 candidats yoo xam ne yii saisir nañ conseil constitutionnel pour démontrer ne li ñu def te defe naa ne ku nekk mën ngaa indi preuve waaye moom preuve vivante du njaaj bi mu ngi nii toog ndax nga doon candidat dem wala loolu kenn mosu koo gis fenn ba Sénégal di Sénégal mastam ñu am Mary Teuw Niane pareil candidat ca dëkkam élection maire yi ñu ne ko gisuñ la ci fichier bi te mu vote kon lii lépp xam nañu ni mu demee ni xale yi di wax xam nañ ni bii di Amadou Ba xajuñu ci moom guddi xajuñu ci moom bëccëg mu ne ñii naa leen jël tegee nale ci ay moyens yu tàppale du dara lu agent assermenté la ñu jox ko suñu clé mu dugal gis 14 régions signeel suñu mandataire ñu tiré ñu fan ngeen mës a gisee président bu ñuy tiré au hasard au sort Sénégal rek la mës a am amul feneen ñu yegg si jour de contrôle ñu ne ñu mais ñun gisuñu seen Saint-Louis ah ñu ne la ah dëkk Kumba Mag ngeen di wax ah ana suñu parrain yi ñu ne ñun gisuñu clé ba kan lañ ko bàyyi woon ñoom lañ ko bàyyee woon kon manipuler nañ suñu clé ba dindil ñu une région sur 14 ñu ne déet ne waay ñu ne 10 000 parrains yi ngeen yor gisuñu leen xamuñ leen ils sont inconnus te ñu yor ñun seen i carte d'identité ne ñu mu ngi nii joxal ko sedd buy ñu dajale ay kees ñu yeewu ñëw yegg si ñu ne non 10 000 yi gisuñu leen dindi région dindi 10 000 terewul ñu dem deuxième tour waaye ñun ñoo ko doon xaar ndax raison bi du dara lu dul seen candidat bi ni ma la ko waxee amul benn taxawaay ca problème yeeg fa mu nekk am fa ay problème ca boppam ca biir camp ba dégg xam ngeen ne ñun ñii ñëpp bu ñu taxawee benn voyage luñ koy def mu taxawee ne kon li am ba am mooy li sëñ Assane wax mooy ñu plainte bi ak ci recours individuel yi mooy mu delloo ñu suñu parrainage yi nga xam ne dañ koo sàcc tuddul neneen suñu parrainage yi ñu sàcc nañ ñu ko delloo dañu ko sàcc am ne ci démocratie ñaata président lañ fi fal ci démocratie xam nañ ni ñuy wotee Sénégal am na ay informaticiens yii nag ñoom it seen responsabilité dinañ ministre contre ministre de l'intérieur bi nga xam ne moom la ñu dénk fichier électoral commission électorale nationale autonome ci ñu dégg wolof mooy kuréel gi nga xam ne yoon may na ko mu saytu élection wala bu 2000 ban la ci yoon kon loolu lañ bëgg ñu teg ci suuf nañ ñu delloowaat suñu ay parrain ñu xam ba loolu la ñu bëgg fichier électoral bi nañu ko teg ñu ngi koy wax aussi suñu partenaire ñu xam ne lii aussi kenn du ko fi nangul kenn du ko nangu ëpp loolu lañu ko xam waaw jigéen ñi kenn du nekk non lii kenn du ko nangu du jigéen du ndaw du mag kon bu ñu bëggee ñu jël recours yi ku ne ñu delloo la sa parrain ñu dem ci élection ci jàmm ak salaam ku ne ñu jox la sa àq ñu jàkkaarloo ak candidat bi billaay 11 heures du matin. Abdourahmane Diouf mu nekk le président du parti Awalé Sénégal. asalaamaaleykum maa ngi leen yoo xam ne suñu informaticien moom la leen nar a wan pour ngeen xam affaire yi nan la demee conseil constitutionnel bu boobaa nag ci laay door a jëlaat KPC ak ay journalistes di leen wax aussi démarche bi nga xam ne moom laa am ak sama frère le président Bougane présidente Aminata Touré ak yeneen candidats yi nga xam ne ñoo fi nekk parce que boo leen seetloo le président Bougane dafa def affiche ne dafay def conférence ñu toog ñun ñaar ñu xool suñu bopp ne lii warul mën a nekk affaire bi du compétition affaire bi du kuy mooy ëpp journaliste
nañu boole point A à un point B. loolu nag dama ko doon souligner pour ñëpp xam ne ñun tey fii ñu toll ci opposition ci logique gu unité la ñu nekk. lu ñu nekk du ma guddal ab coalition Abdourahmane 2024 am na ay alliés am na ñu fi nekkul am na ñu fi nekk ki nga xam ne maa ngi jàkkaarloog moom mooy bàyyi. li nga ñëwee ak sa délégation léegi avec votre permission damay bàyyi monsieur Karim Ly mu defal leen une petite projection du gudd jox leen ay détails techniques yoo xam tey jusqu'à preuve du contraire que le candidat Abdourahmane Diouf est encore candidat parce que le candidat Abdourahmane Diouf a validé 46 ci jël bu ñu la defaloon démonstration technique di nga xam ne dañu la sàcc ay parrain te say parrain bu ñu la ko delloo di nga am lu ëpp léegi ñoom la ñuy laaj. Donc ñii fi toog tey ce ne sont pas des candidats recalés ce sont des candidats spoliés candidats yoo xam ne dañu ne ñoom ñoo ko moom dugal ko foo xam ne ñun xamuñu ko xeex boobu nag jënañ ci xeex mais dama leen di bàyyi rek ñu def démonstration parce que yuuxu bi yëpp jaru ko ñu leen wanee fiñ ñu jaar ñun di lañ leen wax après fan lañ leen di jaar ba ñoom ñu jóge jërëjëf bari. Je suis ingénieur informaticien, nekk délégué national chargé à l'énergie du parti Awalé, membre de la coalition Abdourahmane. Donc bu ñu saytu bu baax rapport yi nga xamante ne constitutionnel jox nañ ko on a remarqué introduction aléatoire de caractères dans les noms et prénoms des caractères maanaam dégg-dégg saa yi rek dugal benn lettre ci tur bi wala ci sant bi nga xamante ne bokku ci maanaam carte d'électeur bi dafa am expiration dañuy dégg-dégg saa yi rek changer date expiration bi te ni ko changer dafa grave te piège bi il n'a pas marché en fait te naa leen démontrer bu tax le fichier truffé d'erreurs et d'incongruités maanaam fichier bi ci boppam amul sens. te naa leen mën ay exemple yu leer. Prochain, suivant. Donc, l'introduction quasi systématique de caractères à la fin de nom et prénom. Notez l'introduction de la lettre A majuscule, accent circonflexe. Déjà, benn tur rek laa xam mu am benn A accent circonflexe muy ba et en général même c'est les ba de la Guinée. Mais à part ça, dans les mots, dans les noms, prénoms sénégalais, A accent circonflexe amul ko. Et notez aussi, li nga jafe mooy pour nga bind ci ordinateur A accent circonflexe, il faut nga bës ñeenti touche. Maanaam il faut nga dem toucher contrôle chiffre 6 lettre A. Mais boo naanee saisir 1000 2000 bi nga fa nekk di def chiffre contrôle A lettre A. Mais qui a longtemps pour def loolu donc ça ne peut même pas être considéré comme une erreur de choix. La personne a un problème mais du loolu donc il faut nga bës leen en même temps sur exemple bu lii la ñu remplir li mooy fiche officielle bi lii lañ jox conseil constitutionnel bu ñu ñëwee tour par tour numéro suivant naa la jox Mada 1292 Madama deuxièmement alors le suivant donc lii moo leen mën a ne dugal nañ fii un peu partout deux exemples d'erreurs nga xamante ne mën nañ jàpp ne amaana c'est normal c'est une erreur normale maanaam Salimata ak Salamata bon voilà mais li si des yëpp te lii algorithme moo koy def wala erreur parce que systématiquement d'abord pour firndeel ne lii algorithme wala erreur la gisoo ko ci numéro date d'expiration dugaluñu ko fii ci lettre yi lañ ko dugal te à la fin
Donc c'est ciblé. C'est ciblé. Prochain. Alors, voici la démonstration évidente que le crime n'est jamais parfait. nga am parrain yi nga xamante ne numéro 76 ñu ne nangam la tudd ne leen non vous avez raté le nom nga jox ñu tout ba pare ne après y a dara fi nga xamante ne yaa ngi woon suñu ay date d'expiration yu baax nga ne le même numéro 76 la li ma waxoon date bi baaxul ni nga waxoon avant noonu la tuddoon noonu la tudd effectivement maanaam yaa ngi tudd Bougane Gueye Dany ma ne déet Bougane Gueye la tudd ma dugalaat fii Bougane Gueye Dany nga ne ma ah date bi baaxul Bougane Gueye Dany nii date bi baaxul suivant. Alors, troisième chose, des contradictions flagrantes. Ma jox leen beneen exemple. dañu ne daal kii daal Marema la tudd Marema la tudd Dramé. boo corrigé ma ko mais ñaari correction nga def yaa ngi def correction wax nga ne ma mu ngi tudd Maram nga ñëwaat ne ma mu ngi tudd Maram seen tur même numéro de carte d'électeur nga compté ma ñaari doublon pour benn parrain maanaam yow sax xamaloo kii borom carte d'identité bi nu mu tudd suivant ba mu ngi ñëw fichier bi dafa am ay erreur yu bari ci numéro carte d'identité yi numéro carte d'identité yi le numéro du NIN war na am 13 wala 14 chiffres le premier détermine homme-femme ensuite il y a un code d'électeur je pense un code d'état civil suivi de l'année de déclaration ou de jugement et du numéro d'extrait ñoom fi benn parrain bu nga xamante ne bii moom dafay yéene contient ñun 13 chiffres la ñuy joxe mu jox ñu correction ne non yéen lii 12 chiffres la mais 4 chiffres yu nekk fii mooy yi nga xamante ne année de déclaration la wala jugement Sénégal yi da ngeen xam ne am na kuy ñëw juddu 2080 mu ngi ci fichier suivant. Modification systématique des dates d'expiration des cartes d'électeurs maanaam et bii moom c'est extraordinaire système bu contrôle bi daal dafa def ba si yàgg jël mois bi def ko jour jël jour bi def ko mois mais système bi dafa dem ba am problème moom ci boppam jaaxle maanaam Abdourahmane 7 octobre lay dugal mu génne ko ne ko ah non c'est pas le 7 octobre c'est le 10 c'est le 10 juillet mais lii mënu ko def ci date yëpp parce que bu yéegee ba le 13 du mois day am problème 13e mois amul suivant. Donc voici date d'altération de la date d'expiration date yi la ñu soumettre ñu ne ah date baa ngi nii bii 7 avril non la vraie date c'est le 4 juillet des milliers suivant. léegi dañuy seet lan moo yéenu maanaam bu ñu xoolee suñu parrain yi nga xamante ne ñoom am ñu erreur u date yeneen erreur yu ñu am mën nañ jot ne la seen jour expiration maanaam day uniforme ci weer bi mën na tomber à n'importe quel moment vous êtes d'accord mën na tomber le 1er le 3 du mois le 31 ak yooyu yii mooy yi expiré
entre le 26 et le 31, entre le 1er et le 6, entre le 21 et le 26. Donc c'est à peu près uniforme, c'est aléatoire. Suivant. Mais le problème, c'est que si le problème est là, ça ne tombe que du 1er au 12 du mois. Ay saisisseurs yi nga xamante ne dañuy jékki-jékki dugal benn à la fin mais c'est une erreur du 13 au 31 il n'y a jamais d'erreur loolu xel nangu ko donc léegi boo xoolee coalition Abdourahmane 2024 passe largement les parrainages. Premier tour ñu validé 30 439 deuxième tour 9 512 mais boo indee yi nga xamante ne seen système moo bëggee wala ñoom ñoo def naka su dul noonu 6 451 parrains ça donne un total de 46 402 parrains contre un minimum de 44 231 mais Abdourahmane passe. Et je vais dire pourquoi du 1er au 12, la deuxième raison. Parce que c'est tout ce qu'il suffisait pour nous valider 35% injustement invalidés. Il y a combien de jours dans le mois en moyenne 30,41 dans l'année en moyenne. Les 12 premiers jours, ça fait 39,46%. C'est tout. Merci beaucoup à Monsieur Karémi. ok jërëjëf man daal li ma wóor mooy sama informaticien moo gën a ay informaticien conseil constitutionnel. À l'heure du numérique, à l'heure de la digitalisation, le régime du président Macky Sall fexe na ba képp ku nekk ci àdduna da ngay reetaan Sénégal actuellement parce que da nga naan ñi MS-DOS ba ñu commencé jàngi informatique dans les années 90 sax maîtriser wu loolu la ñu conseil constitutionnel wan ci élection bu am doole comme élection président de la République. dinaa def juste quelques commentaires man maa ngi commencé artu depuis ba ñu annoncé 2023 bi système bu parrainage premier jour laa ñëw xam nga nag man des fois dama am benn défaut bu ma waree ñëw politique dama fay nekk di jaay affaire expert ma ñëw ci sama analyse expert may jéem a wax problème yi nga xam ne moo nekk ci parrainage wax na leen parrainage bi dafa waroon optionnel bu dee yéen dialogue ngeen ba d'accord ne parrainage des élus dafay am parrainage citoyen am da ngeen waroon établir ci loi bi li ñuy woowee pré-parrainage maanaam ku nekk nga déterminer na man damay jël député damay jël ay élus wala damay jël citoyen mais ba ma ca artoo dañ ma ree defal ma les gros titres des journaux chroniqueurs yëpp di ñu reetaan naan Abdourahmane dafa dugg ci terrain bi parrainage yi dafa dëgër mënul am parrain. Ça n'a jamais été le cas parce que loolu bañ koy wax fekk dugguma sax ci terrain parrainage dama doon aar. deuxième bi ma ne leen fichier miroir la maanaam boo demee di wuti parrainage li tax nga mën a xam sa parrainage baax na wala baaxul mooy saytu bi nga xam ne moom lañ lay tegal pour boo xoolee saytu bi di nga xam kii ngay dugal xàmmee nga ko wala xàmmeewuloo ko. donc yow en tant que candidat da ngay yor sa fiche parrainage fichier électoral bi nekk ci gannaaw ngay def sa ay comparaison Sénégal nag tardé foofu lool parce que avant ci suñu loi dañu ne bu ñu demee ba xam les candidats officiels après la publication des résultats officiels par le conseil constitutionnel ñi nga xam ne ñoom ñooy candidats yi ñooñu la ñuy jox le fichier électoral loolu moo mës a nekk ci loi Sénégal. Mais ça fait 2 élections présidentielles affaire yi changé te gouvernement du Sénégal changé wul li nga xam ne moo ci nekk li changé mooy effectivement avant ba 2012 da ngay soxla fichier électoral boo nekkee candidat pour préparer ces élections mais puisque maintenant parrainage dafa bokk ci processus électoral te parrainage boobu 2018 lañ ko ci indi dañu waroon changer loi bi
ne jour bi nga xam ne ci la parrainage bi commencé ci la ñu war a jox candidat yi le fichier électoral loolu c'est un manquement du gouvernement ba tax defuñu ko ci suñu ay loi mu nekk du ñu porter préjudice lañ ñoom ci élection mais il se contente de te dire way loi bi li mu wax mooy bu ñu amee la liste officielle des candidats or ci processus su nekk candidat dañu ci boole 4 à 5 mois supplémentaires yoo xam ni pour nga nekk candidat il faut nga am fichier loolu gis ngeen problème yi nga xam ne moom la ñu indi deuxièmement ma waxoon problème mu logiciel bi Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne Afrique xamee lañu leen ay informaticiens yu xale recensement population bi passé man sama kër lañ ma fekk ay xale yu ndaw tablette lañu yor defal ma enquête ba mu jeex te génn ñu feuille génn ñu këyit donc gouvernement Sénégal bu mënee organiser recensement bu mel noonu sur 18 millions de personnes war na mën a teg un système de parrainage avec un logiciel boo xam ne ñëpp dañuy xam lu nekk ci biir logiciel ba tey nii kenn xamu ko artu woon naa ci parce que nos amis informaticiens dañuy expliquer que ne logiciel bi mën nañ ko paramétrer pour mu du maanaam mu xaw a yolomal wala mu xaw a dëgëral wala mu agressif suñu mandataire yi ko fi wax sànq génn nañ lu xaw a mel noonu ne bi ñu demee ba mu des ñaata candidat yooyu ñooy diw ak diw toog nañ 45 minutes affaire bi kenn tijjiwu ko kenn woowul kenn bi ñu duggee ñu ne leen machine bi dafay bëgg may rappeler et je prends tous les mandataires à témoin que dès le premier jour bi ñu demee di déposer clé yi la machine l'ordinateur du grand conseil constitutionnel du Sénégal dafa amoon virus je sais pas yéen ndegam xaw ma ndegam bàyyi ngeen xel ci loolu ñu dem le premier jour boo ñëwee dugal sa clé bi bu koy copier dafay génn fichier bi 2 fois benn bi dafay am point benn bi du am point loolu c'est le b.a.-ba de l'informatique nga xam ne même sama genre yu di laa ci informatique bi xam nañ ko donc dëkk bu toy ni Sénégal dëkk bu am doyee ni Sénégal yàgg voté yàgg organiser élection présidentielle machine ordinateur bi nekk conseil constitutionnel nga xam ne benn machine boobu moom mooy déterminer avenir du Sénégal machine boobu dafa am virus man nii As Diouf sama machine amul virus yow sa machine amul virus machine bu Bougane tamit amul virus man foofu laa xam ne problème yi commencé na am ñu def ci loi bi ne léegi booy ñëw da ngay ànd ak sa informaticien beneen problème boo xam ne ñu bëri waxuñu ci mais mu ngi commencé génne dañu la wax ne boo ñëwee ak sa clé USB nga joxe déjà clé USB dafa xew loolu xale yi ñoo ma ko gën a xam mais boo ñëwee nga joxe sa clé USB ñun 3e jour bi lañ ci rendre compte informaticien conseil constitutionnel dafay jël li nekk sa clé USB mu copier ko ci ordinateur conseil constitutionnel je sais pas na nga mbàyyi ngeen ci xel waa léegi ñu ne la yow dañu bëgg secret dañu bëgg clé bi nga xam ne dama la ko jox kenn waru ko laal ba boo ma ko joxee ba pare dañ koy jël dugal ko ci enveloppe scellé ko nga signé ko ñu tëj ko kenn dootu ko laal waaw boo ñëwee joxe clé boobu l'informaticien du conseil constitutionnel jël ko copier ko ci ordinateur waa léegi scellé boobu moom lu muy jariñ amul benn njariñ boo demee tey conseil constitutionnel képp ku fa jaar dugal sa clé l'ensemble de tes parrains ñu ngi fa xam nañ ko gis nañ ko avant ngay ñëwaat ñu lay jekk et ils ne peuvent pas le nier parce que on l'a constaté c'est ça la vérité à partir de ce moment nag buruxlu mën na ci dugg ñun biñ ñu jàllulee premier tour kenn dégguñu ci dara est-ce que xam ngeen ne mini ñun comme yow ñun 10 000 non identifiés dans le fichier lañ am premier tour 10 000 mais communiqué wuñ sax waxuñu ci tirage au sort bi dinaa ci ñëwaat rapidement ñun coalition Abdourahmane Diouf suñu situation malgré les 10 000 non identifiés dans le fichier waxuma sax bu ñu amoon place bu baax parce que ñun ñooy 74e ca gannaaw lañ ne ba 50e place parce que ñun xam nañ ñen lañu amal doublon ba 50e place bu ñu fa nekkoon ñun dañuy jàll premier tour malgré les 10 000 non identifiés sur le fichier ñu bàyyi dem 2e tour
deuxième tour ñu ne ñu am ngeen 18 401 doublons 18 401 doublons yooyu puisque 30 000 et quelques nga validé da nga ci war a indi 13 792 yoo xam ne boo ko matalee matal nga les 44 231 bi tax nga jàll ñun nag ñu nekk ci di liggéey xam nañ ni on a un gap de 4 600 18 401 yi ñuy déposé bu ci amee lu ëpp 4 600 yu baaxul rek ñun on est mort daanu nañ ñu liggéey nag parce que Sénégal ay nit ñu xarañ ñoo fi nekk ñu ne mais ñun yan problème lañ amoon premier tour dañ amoon problème non identifié dans le fichier 10 000 dañ amoon problème mu doublon mooy loo xam ne li nga ci mën moom bariwul tirage au sort moo la ci mën a génn ñu ne nan la ñuy régler problème doublon yooyu dañuy recommencer waat suñu parrainage à 0 maanaam stock bi ñu amoon ak lépp lu ñu amoon dañu ko jël ñun teg ko de côté commencer waat un parrainage de proximité à 0 moo tax bu ma déggee kuy wax naan ñi ñu téye parrainage amuñu représentativité wala ay nain politique lañ dama naan ñi xamuñu li ñuy wax parce que nag ak ñun ñoo xam fu ñuy jëlee parrain ak ñun ñoo liggéey pour am parrain ñun ci deuxième tour bi en 4 jours amaat nañ 58 975 parrains yi nga xam ne moom la ñu déposé au premier tour te dañu dem pour régler le deuxième problème mooy non identifié ñu liggéey ñu ne mais non identifié sur le fichier fan la mën a jógee ci problème de saisie parce que boo bindee El Hadj El ak Hadj amul espace yow nga def ci espace mu ne la baaxul ñu ne ñun dootuñu dugg ci loolu ñu identifier problème boobu ñu ne problème boobu fan la jógee ci fiche yi nga xam ne moom la ñuy remonter par exemple am nañ ku nekk Kédougou def na parrainage am recopier na ko ci fiche yi la ñuy yónnee bu ñëwee suñu centre de saisie bi nga xam ne Rufisque la nekkoon xale yi di ko transcrire léegi loxo yu bari yooyu carte d'identité bi jaar ba ñu koy transcrire erreur matérielle yu bari foofu la jógee ñu diagnostiqué ko ñu ne suñu stratégie deuxième tour du ñu remplir fiche door ko def ci ordinateur dañuy def ci ordinateur door ko def ci fiche bi moo tax les 18 401 parrains yu ñu jox conseil constitutionnel au deuxième tour yépp source directe bi ci carte d'identité bi lañ ko jël recopié wu ñu ko fenn carte d'identité bi la ñuy téye dugal ko am logiciel boo xam ne boo dugalee élément yépp ba yépp sotti mënoo juum ci prénom mënoo juum ci nom fi nga mën a juumee mooy discriminant bi mooy date d'expiration bi ñu def logiciel boo xam ne encore une fois Sénégal dafa am ay génie informatique ñu defar logiciel boo xam ni ñun bu ñuy inscrire discriminant bi fa nga xam ne fa le risque d'erreur bi nekk da nga koy dugal une fois à la main mu laaj la nga dugalaat ko 2 fois pour confirmer mais deuxième fois bi ñu koy dugal même boo ko copier coller du marché parce que daf lay permettre même nit ki bu dee juum nga première fois doo juum deuxième fois ñu ne du ñu yem foofu dañuy def double checking xale yi nekk Rufisque ñoom ñooy dugal ci fichier bi une fois 2 fois discriminant ñi nekk Dakar Mermoz def contrôle bi une fois 2 fois donc ñun bi ñuy déposer suñuy 18 401 am nañ ay certitude xam nañ ni lépp loo xam ne erreur matérielle la mënuñu daaneel ci deuxième tour bi la preuve 10 000 erreurs matérielles la ñu am premier tour deuxième tour ci li ñu leen wan ni sur les 18 401 200 erreurs matérielles la ñu ci am 200 dañoo jógee 10 000 wàcc ba 200 nga xam ne liggéey ne ci 4 jours mu des doublon yi ça ne dépendait pas de nous deuxième tour on était 20e sur 23 waaye malgré 20e sur 23 bi résultat bi génnee 2000 doublons lañ am xam nga def nañ donc des performances exceptionnelles léegi boo amee 2000 doublons ak 200 erreurs matérielles mu dindi ko ci 18 401 yaa ngi 16000 yoo xam ne validé loolu kenn mënu ci dara loolu lañ leen démontrer sax entre ce que j'appelle les A de la honte ñu jël ko injecté ko suñu logiciel ñu wan leen ne loolu mënul nekk erreur entre ces A de la honte ak ces dates yi nga xam ne dañ leen intervertir parce que lii Karim précisé wul mooy fii ñëpp ñu jàng xam nañ ko date ci français da ngay def 3/12/2023 en français
bu dee anglais day def 12/3/2023 ñu jël suñu ay dates yu dul jeex des milliers transposé ko du français vers l'anglais man xaw ma woon ne waa conseil constitutionnel déggee nañ noonu anglais mais Karim vous l'a dit un crime n'est jamais parfait xam nga boo defoon 3/12/2008 la vraie date nekk 3/11/2008 nga ne erreur bi ci yow la mais ñun erreur bi toujours boo defee 3/12/2008 dañ lay corriger ne la ñoom dañuy dugal 12/3/2008 nga def 6/7/2007 dañ naan 7/6/2007 loolu nit bu yokk toog yoon bi nga fëy mënu ko léegi nag ils ont réussi à travers les A de la honte ak ni ñu intervertir dates yi jële ko ci français yóbbu ko ci anglais loolu moo ñu defal les 6000 erreurs matérielles yi ñuy woowee waa ñun xanaa même bu ñu cuune woon di saisir xanaa date yëpp soit dañuy def date yëpp français wala ñu def date yëpp anglais mais du ñu jël 6000 dates yi nga xam ne moo ñuy éliminer def ko anglais bàyyi date en français amul sens te li koy wane boo demee ci décision du 24 novembre 2023 xam nga code électoral bi mooy organiser parrainage mais conseil constitutionnel bu mu ñëwee daf ko organiser waat à travers sa décision du 24 novembre 2023 décision yooyu am na yu ci baax am na yu ci baaxul boo leen demee ci article 2 décision boobu dernière phrase ñoom ñoo ne ku fi indi une clé électronique bu ñu altéré clé électronique bu ñu altéré ñoom dañu koy bind ci seen procès verbal jox la ko maanaam ci lu simple boo fa indee clé électronique boo xam ne baaxul Malick déglu bu baax li ma lay wax ñoom dañuy bind ci procès verbal bi ñu lay jox ne la yow clé bi nga fi indi sa altéré bu ñu ko ci bindul ci procès verbal bi ba dugg ba nga ñëw sa jour contrôle mooy ñoom nangu nañ ne yow clé bu baax nga leen jox te la clé n'a pas été altérée donc à partir du moment yow franchir nga jour bi nga ñëw déposer c'est-à-dire que ñoom nangu nañ c'est un aveu que ne clé bu baax nga leen jox Malick maa la may boobu après nga fay frais de consultation donc ñun partant de cela ñu jox leen clé ñu nangu ne clé bu baax lañ leen jox altéré wul waaw ñu ñëw la lendemain di contrôler gis ngeen li ñu leen wan xam ngeen ne li ñu leen wan du nit moo ko mën a bind donc la première conclusion qu'il faut en tirer mooy erreur bi ci ñoom la jot est-ce que nag ñoom ñoo ko tey def ko est-ce que seen machine moo bëggee est-ce que virus la le fait est que erreur bi ci ñoom la jot te Mamadou Badio Camara fa mu toog ne mooy président conseil constitutionnel bu gisee lii ñu ko wan tey bu tëddee du nelaw parce que nag lii ay góor ñoo ko liggéey des années et des années de travail di yéeg di jóg gouvernement di lay xeex xale ay jigéen ay mag ay ndaw nekk parti d'opposition amoo moyen sama xale yi doon saisir dama leen jox ay mis yu laa commencé waaye looy gën a néewle ñoom ñu lay wane gën a wan ne ñoom liggéey bi dañ ko gëm ñooñu boo leen defee coup d'état électronique bu mel nii teg ko ci sa taskanu bakkan tu es en train de trahir ta jeunesse et tu es en train de trahir ta république man nangu naa dem compétition ñu daaneel ma ñun bi ñu demee élection législative dóor yu metti lañ fi dóor coalition ba ma bokkoon kenn dégguma le peuple a toujours raison bi ñu fi demee nii premier tour gis nañ erreur yi fi am ñëpp di ci wax mais on s'est dit le bénéfice du doute on donne le bénéfice du doute mais nag la présomption d'innocence da nga koy établir jusqu'à ce que nga gis ne kii def na wala deful et ce qu'ils nous ont fait là c'est un coup d'état man fi may terminer man day ci loolu laa leen di woo man day Abdourahmane Diouf Ngoné Saliou yow laay waxal ku ma fi bindal Abdourahmane Diouf recalé baalu ma la ko parce que man kenn recalé wu parce que j'apporte la preuve devant l'histoire devant les hommes devant la nation entière sénégalaise que suñu coalition lii ñu indi validé nañ 46 000 parrains maa ngi ñëw j'étais en train de terminer léegi nag puisque dama jàppale man recalé wuñu man dama ciy dem ci combat bi jusqu'au bout te foofu laa leen di woo
boo jëlee sa clé USB Malick nga ñëw dugal ñu ne la problème d'exploitation du fichier éliminé. Est-ce que xam ngeen ne carton yi ñu indi def ci ay fiches signé ko ci droit conseil constitutionnel ay juristes ñoo fa ne ci droit fiche physique boobu nga xam ne dafa am une signature authentifiée moo ëpp valeur clé USB. waaye léegi carton yi lu muy jariñ damay jox sama xale étudiants yi ma leen di jox exemple ma ne leen mu ngi mel ni rek nga def sa thèse de doctorat wala nga def sa mémoire de master dem imprimer ko defar ba mu rafet ñëw teg ci table bi ñëpp gis ne mémoire baa ngi ni yaa ko bind mais bi nga waree présenter jury bi sa PowerPoint comme ni woon sànq rek nga dugal machine bi bëggee jury bi dàq na la may nañ zéro yow doo jàll waa léegi li nga teg ci table bi nit mën ko téye liggéey boobu moom anamu léegi kees si moom lu muy jariñ suñu ay mandataire ñoo ñu wax ne boo fa duggee contrôle kees yi matul 30 secondes dañuy xool rek dëggam defoo ci ay soleil ak yooyu bu ñu paree ay xale ñooy ñëw yóbbu nañ ko déjà salle d'archive et que fa ñuy contrôler kees yi sax du fa nekk dëgg la wala du dëgg waa léegi pourquoi ngay laaj nit ñi ñu wër àdduna di bind ay fiche di signer man dama doon remplir ay fiche damaa bind ba sama loxo yi noonu waa léegi bu amee problème ci clé USB doo dem ci fiche bi nga xool fiche bi du fa nekk nan nit conseil constitutionnel di organiser ay élection ba pare tayal parce que tayal laa koy woowee c'est de la paresse intellectuelle xam nga lu tax ñëpp xam nañ li xew constitutionnel ñun suñu cas bii informaticien bu xarañ lañ àndaloon mandataire bu am fulla lañ àndaloon mais bi ñu defee résultat bi ñu gis ko affaire yi di génn nii international xam ko on n'a pas suivi ils l'ont signalé dans un pays normal. Oui. Moi j'ai attaqué par oui, dans un pays normal affaire bi bëggee à 99% de la responsabilité mais waxal mais lii xale yi am informatique encodage nee nañ ma lii boo koy réparé matul sax 30 secondes defal la sa résultat mais bi ñu koy wax nee nañ ñu Badio Camara en personne moo ne imprimer le PV léegi yow tu veux gérer le destin d'un pays nga ne amoo jot pour jël 30 secondes pour xool liggéey boo xam ne ay milliers de personnes ñoo ko def sur des années et des années tu dis on passe et tu te fous, excusez-moi le terme, de la destinée des gens. C'est une honte. Le 20 janvier, il y a 2 dates. waaye ma rek ma terminer xam man li may wax bëriwul quoi ñaari date moo fi am normalement bu doon dañu respecter code électoral loolu du ma am temps développé ko fi parce que conseil constitutionnel parrainage bi am ci bëri yoo xam ne ni mu ko defee code électoral bi wax ko loolu. Un seul exemple bon ñun ñi nekk fii yëpp sinon nous sommes des compagnons de misère. kii di ñëw nga koy contrôler ki ñëw samedi boo ko contrôler samedi jox ko résultat am samedi ne ko am nga 48 heures pour ñëw régulariser ki ñëw samedi defaluñ ko c'est leur faute. ñu dem week-end dimanche lundi mardi ñu génne communiqué waxuma arrêt waxuma décision waxuma jugement ils ont sorti un communiqué qui n'a aucune valeur juridique ne dañuy bàyyi ba ñëpp déposé ñu notifier mandataires yëpp le même jour jox leen 48 heures man loolu bi may déposé pour ne nañu defaat tirage defuma ko contre mes amis ñi nga xam ne ñoo ma jiitu mais dama ko def pour wan leen conseil constitutionnel ne yemalew leen parce que mënoo jox ñi 10 jours pour ñuy régulariser ñii nga jox leen 2-3 jours pour ñu régulariser mais loolu c'est une violation flagrante de la loi parce que ni ko code électoral bi waxee ak ni ko conseil constitutionnel defee baaxul léegi nag pour ñëw bu doon ñoom dañu respecter code électoral le 12 mooy suba dañu war a génne en principe la liste de ceux qui ont passé le parrainage ak la liste de suba dafa waroon am décision le 12 au plus tard parce que tey man li ñu ma jox ça ne m'engage pas procès verbal kese la c'est pas une décision de justice moo tax ma ne leen ku ma fi bindalati recalé dinaa ko xulóog yow décision de justice boobu nag ni ma leen gisee ñuy doxalee nañu ko génne le 12 moo tax ñun ñëpp ñu ngi def ay requêtes dama leen ciy woo aussi yéen ñëpp requêtes yi ñu déposé yëpp irrecevable lay doon je vous avertis waaye nag fañ leen di koje ci taatu ndaal le 20 moom
le 20 janvier à la kulli ali dinañ déposer la liste officielle des candidats ñun ñii ñëpp ci décision boobu la ñuy waxee ne Aminata Touré recalé au parrainage, Abdourahmane Diouf recalé au parrainage, Bougane Gueye Dany recalé au parrainage. À partir du moment où cette décision boobu mu ngi ci décision 20 janvier bi décision boobu ñun la ñu attaqué en justice. J'appelle tous les recalés du monde, tous les recalés yoo xam ne ils ont été victimes d'injustice ñi waroon tijji seen kële tijjiwuñu ko ñu wax fichier exploitable ah non ak ñun ñëpp li ñu dal bu génnee décision wam le 20 ñun ñëpp nañu daje conseil constitutionnel le 21 parce que délai de recours bi 2 jours kese la 48 heures et on va pas commettre l'erreur de faire un recours collectif parce que day irrecevable. On va pas commettre de faire un recours collectif comme ça ñoom ñu toog en 30 minutes ñu créé ko ñoom dañoo bëgg a tayal dinañ leen wax ne doo jiite réew di tayal. Je voudrais 60 recours individuels Bougane Aminata Malick Ben ku nekk na nga wuti sa avocat wuti sa huissier recours individuel ba mu doon 60 fois parmi les recalés ñu déposer leen ko et ils auront l'obligation ci 48 heures ku nekk ñu tontu la personnellement ci sa décision. Ils ont voulu d'un chaos politique, ils sont en train de créer un chaos juridique. Lii duñu ko bàyyi parce que parrainage bi foofu lay terminer c'est pas un test de représentativité loolu moo ci metti parrainage bi gis nga ku mu fi neex ñun ñii di animer la vie politique ku mu neex nga toog Bougane bul defati dara bu élection yi jotee nga wut dem 30 millions recruter un excellent informaticien mu defal la parrainage bu mucc ayib nga dem jàll tirage au boo amee place bu baax tirage au sort. On est en train de saboter la République ñun nag ñun ñii ñu woowee ne ñooy recalé gars yi commencé nañ ñu woo pour wax koo leen àndal man day Abdourahmane Diouf ba fi ñu toll nii Abdourahmane Diouf la àndal dama bëgg mu leer. xeex bi nag dinañ ko xeex ba fa mu yem luñ ci am après deuxième impératif bi ku ci mënul amal sa bopp nga ne nag lii fi nekk régime bii fi nekk système bii fi nekk daf fi war a jóge. Et je lance un clin d'œil à nos amis de Pastef. Je ne sais pas si nous sommes salle. Bassirou Diomaye Faye est en très grand danger. Il est en très grand danger. Parce que nous, nous avons le droit, nous savons une interprétation pour tout ce que nous avons. À tous ces misérables, nous sommes les misérables du parrainage. C'est nous qui allons faire cette élection présidentielle. Soit nous pouvons gagner, wala ñu dajaloo ba nga xam ne dinañ jàkkaarloo ak ñoom minuit 11h la wax Bougane midi la wax mais je pense que ñii 9h30 sax ñu pare. Merci beaucoup docteur Abdourahmane Diouf. Voilà pour la pertinence du discours mais aussi pour la démonstration qui est très explicite, limpide et claire. Voilà, sans plus tarder nag dañuy jox la parole au président Bougane Gueye Dany. Merci. Alors, maa ngi gërëm ñëpp. Je crois qu'on avait prévu de faire un discours. Mais je crois véritablement que jarul. Après les explications de Son Excellence Aminata Touré, d'après les explications du docteur, mon frère Abdourahmane Diouf, ku mel ni Ben ku mel ni Malick dund li mu dund ñoom ñëpp ñu ñëw teew fii ak ñun. Je crois véritablement que jaratul wax ju bari parce que lii ñu fi exposé c'est une honte pour la République. Man nag ngeen jéggal ma waxi parrainage
duma ci wax parce que depuis 2019 maa ngi wax ci parrainage Abdourahmane maa ngi koy wax léegi ne ko lettre bi ñu introduire ci seen fichier 2019 lañ ma ko def kayit yaa ngi fii ba tey dama ko garder souvenir en 2019 su ma ay jarbaat doomi Maam Jaara ñu nga Ndar ca Rokku Jinne dañ leen wax ne ñii c'est des non électeurs te pourtant ci élection ba ñoom dem nañu voté ci des non électeurs, des gens qui ne sont pas sur le fichier, vous en avez 10 000, 10 000. En 2022, j'en avais 19 000. Alors, comme m'a donné monsieur Ly expliqué les ci discriminant bi da ngay am ku mel ni buur ñu ne la buur xam nga buur njoolu 1m67 la ñu ne la taille non conforme nga xool pièce d'identité bi ñu def ci 1m67 nga dellu ci ñoom liñ ñu la baaxul ñu bindal la 1m67 et pourtant wax naa ci fépp def naa ay conférence de presse j'ai vu mes amis de Pastef faire une démonstration ma ne mouche bi piqué na leen ñoom alors donc c'est juste pour dire ñi ñu am leen jëluñu nit ñi au sérieux et la preuve boo xoolee quand je vois la presse vous êtes aujourd'hui au moins 150 à vous déplacer yéen ñi vous de la presse la Macky Sall toroxal bërki démb ci kanamu àdduna pour wan ne ñun suñu presse duñu dara ñun suñu presse à la limite ay comédiens la je vous félicite pour le travail que vous êtes en train de faire. Les mots de Migui Maram Ndiaye résonnent encore dans mes oreilles. Migui Maram moo jiite les jeunes reporters fii ngeen nekk ci siège u Gëm Sa Bopp. Il est venu me voir lors d'une interview il y a une dizaine de jours li mu ma wax ci les jeunes reporters ngeen di braver le soleil di braver le vent ngeen di nekk ci métit la presse sénégalaise dañ leen war a remercier la presse sénégalaise dañ leen war a féliciter et je suis fier de vous parce que je me réclame de vous. Je suis fier de vous parce que je sais que vous êtes en train de faire un travail remarquable dans le sens de conscience benn conscience bu am solo boo xam ne kenn ku nekk sa apport en tant que citoyen di ko mën a doxal ni mu waree un État stratège un État intelligent fortifie sa presse un État intelligent accompagne la presse mais un État je voulais d'abord à l'entame de mes propos remercier leen mais féliciter leen à côté de Buur Saloum bu leen di sànni ay xeer mérito wu leen ko. J'encourage également Babacar Fall de NFM, Babacar Fall de Futur Média. Il est encadré quand j'étais à Walfadjri. Man maa doon son encadreur stage am bu mu njëkk a def Walfadjri. C'est un jeune boo xam ne il est pétri de talent et c'est un jeune bu am fulla ak fayda ci li muy def lii mu wax du tey la ko tàmbali tey jii nag ñoom mën nañu xarab la presse mais taxawaay bi ngeen taxawoon démb tey jii ngeen ko gën a taxaw. J'en profite pour faire un clin d'œil parce que ci jeunes reporters yi les journalistes en général je n'ai rien contre les hommes mais je sais que jigéen ñi ñoom ngoone ñoo gën a dégourdi
boo leen gisee ci terrain bi métier yi dañu koy seq bokk ko ak góor ñi. C'est pourquoi d'ailleurs j'ai demandé à la direction des médias ne leen pour gën a taxawu jigéen ñi même les congés de maternité il faut plus mettre ça à 3 mois mais yóbbu leen ko à 6 mois yóbbu leen ko à 6 mois ma ne dinaa ci góorgóorlu ba ci groupe bi ma nekk muy Boycott Corporation ñu góorgóorlu ba fexe ba yaatal ko ba ci juróom-benn téeméeri jigéen yi nekk ci biir groupe bi ñu mën ci bénéficier mais incha allah bu ñu yeggee ci le 20 bu ñu defee la publication de la liste définitive ki ñu natt àndal ci élection yi parce que moom xeexkat la nee naa ko ñi ñuy xeexal moom docteur Baba Abdourahmane ma ne ko ñi ñuy xeexal li ñu def nii tënk nañu ko yàgg na tënk nañu ko Gueye l'original ñii du ma bàyyi ma fen bi ñu ñëwee def seen premier tour nee nu régularisation ñu ngi nii taxaw dama ne leen bu leen dem ñu ne ma lu tax ma ne leen la décision elle est prise ma ne leen du ma ci def sama 1 franc la décision elle est déjà prise on sera éliminé et on sera éliminé sur des doublons moom mii loolu la J'ai insisté pour continuer pour one. ma ne ko on sera éliminé sur des doublons dañu am ay nit ñu jàkkaar lool ñoo xam ne amuñu élégance Bougane Abdourahmane Mimi ñu ngi ci terrain bi liggéey nañu ñaq nañu góorgóorlu nañu jóge nga dem Bankaane dem Mangarungu jóge nga Nioro Alassane Tall daw nga dem ba Ségrégata mais ñi nga jàkkaar loolu li leen intéressé c'est de faire comprendre aux Sénégalais ñoom li ñu bëgg ñu comprendre heureusement que nous avons des intellectuels éclairés yoo xam ne lu ci mën a doon am nañu capacité de recul et d'analyse léegi bi ma waxee oui nañu def recours dama ne ko jàmbaar man recours man depuis 2019 maa ngi recours ça veut pas dire que je ne suis pas résilient mais c'est parce que dama xam ñi may jëflanteel ce que Macky Sall n'a pas compris mooy Bougane président du objectif principal Bougane président objectif secondaire parce que Bougane li ko intéressé objectif first bi mooy naka la ñu mën a def ba soppi dundinu sénégalais et loolu rek moo ma intéressé moo tax ma waxoon ne su ma wax ci wàllu parrainage parce que doo ci wax lu ci Abdourahmane waxul doo ci wax lu ci Mimi Touré mii waxul yenn saa yi nga dégg ñu ne non mais Mimi Touré ci ñoom la bokkoon ma ne bàyyi leen seen waxu caaxaan waxi caaxaan mooy moom ba mu demee ba gis ne lii ci njublang la wéeru dafa dellu ginnaaw man nag képp ku dellu ginnaaw fekk si ma ci li may xeex képp ku dellu ginnaaw fekk si ma ci li may xeex jël xeer ngir yót ko ñële damay ànd ak yow. C'est pourquoi il y a une délégation du ministre Aly Ngouille Ndiaye maa ngi koy remercier parce que gis nga nit du ci alal rek ngay générer nit da ngay générer ci xam-xam bi rejet yi amee je sais que man bokk naa ci candidat yi nga xam ne woo na leen laaj leen seen requête nga jox ko fichier bi mu expliquer la tamit comment procéder à l'analyse scientifique de tes doublons ou de tes rejets xam nga loolu générosité la c'est le lieu de le remercier maa ngi koy sant
ngeen yeggaleel ma ko yéen délégation bi. mais leneen li am solo bi ma déggee ñu ne recalé nañu ñu ma ne leen mais loolu garaawul Guèye mii du ma bàyyi ma fen au moins 70 voire 80 jeunes parce que bi may wax ne defaral leen ay sandwich je crois que bi ñu compté 88 la ñu woon à un moment ñu fanaan yendu fanaanaat nekk ci jafe-jafe am liggéey bu am solo bi ñu def en 2 jours parce que li Abdourahmane wax léegi ñun aussi dañ ne base bi ñu yore woon comme am nañu entre 48 et 64% de doublon base boobu bu ñu ko laalati nañu wutiwaat beneen base en 2 jours vous vous êtes mobilisés on a reçu plus de 80 000 parrains fu nekk nit ñi di fa jógee pare new ma woon am mottalil kaay ma mottali la nangam sangam dañu dem ba nit ñi nekk fii ñu submergé et li yàlla di def xam nga nit moom àdduna booy baax baaxal rek bi ma demee ba gis ne am nañu 80 000 et quelques te ñun 29 000 la ñu soxla woon le dimanche matin am ñu ma doon solliciter pour ñu jox leen ay parrainage ma woo leen ñoom ñii ne leen demal ci diw ak diw na yónnee diw bu indee clé ngeen jox ko parrainage mais ci ñooñu am na ñaar ñu jàll. Oui, j'en parle c'est pas parce que dama ci am xol bu metti déedéet yàlla xam na ne xol bu sell laa ko def mais c'est juste pour faire comprendre aux Sénégalais que vous êtes yan façon yi nit ñoo leen jiite ay mag yoo xam ne dara intéressé wu leen lu dul seen alal li ñu am seen mbokk ak la ñu mën a mos ci réew mi naka la ñu mën a def ba jalgati réew mi j'en parle parce que j'ai le cœur meurtri j'en parle parce que ces jeunes bi ma leen xoolee quand on a annoncé la nouvelle boobu man maa ngi réceptionné lu ñu ma doon jox ci buntu bureau bi après si la génn ñu ne ma ah la nouvelle est tombée ma gis leen ñuy jooy et suma xol metti automatiquement j'ai fait une vidéo pour dire aux Sénégalais que le combat ne fait que commencer tey jii lañu gën a taxaw moo tax teewaayu Mimi ak Abdourahmane ak Malick ak Ben ak ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ Aly Ngouille Ndiaye Assane Diouf dama leen di invité il faut ngeen gëm ne kii fi nekk du xeex ak moom du une bataille juridique moo ñu ciy génne docteur maa ngi la koy wax léegi ci waxtaan bi ma ne la notre problème c'est que le Conseil constitutionnel est acteur c'est des acteurs du processus donc ñoom du ñu dellu ginnaaw mukk di weddi seen wax ce qu'il faut c'est de nous organiser ñun ñii ñu dubbee les recalés li ngay bañ ñun ñii di les spolier ñun ñooy def élection bi incha allah ñun ñi ñu dubbee les spolier Sénégal du fal 5e président sans ñun ñii le combat ce sera de libérer le Sénégal libérer ces prisonniers politiques je pense à mes frères de Pastef en premier je pense à Ousmane Sonko le combat c'est de tout faire pour que moom mu mun a génn fa mu nekk wax naa leen ko yéen waa gëm sa bopp waru leen xuloo waru leen xeex xam nga lu tax da ngeen daanu mel ni yéen a daan c'est une élimination victorieuse que vous avez dañu fexe ba seppi leen mais seppi boobu ñu leen seppi tey jii sénégalais yi ñooy seen porte-parole sénégalais yi ñoom ñoo leen di défendre sénégalais yi xam nañu ne non Bougane li mu liggéey non xajul
xajul ci ñenn ñi ñu ne jàll nañ. yow la ñu gëm ñun yow la ñu gëm. mais nag dama leen di invité ci ñu gën a liggéeyaat yàlla bu dogalee da ngay nangu. Macky Sall ba ko yàlla di jox pouvoir xamul nu mu ko joxe gis nga bi mu koy foqar ci moom fu ngeen ko seen ci mer la nekk ak sànni traak munu ci dara jeex na c'est fini. alors loolu boo ko gëmul da ngay jàpp ne nit ñi ñoo la def li dal ci sa kaw alors que yàlla moo doxale noonu. Retroussons-nous les manches, serrez la ceinture et travaillons davantage. ma ne bu matee bu yombee baaxul mais bu matee rek day yomb insha allah jàpp leen ne dafa matagul rek. loolu nag dañuy continuer liggéey bi et sous la houlette de son excellence madame Mimi Touré maa ngi leen di dellu di leen tàllal loxo. kii fi nekk kat am na dëgër bopp goo xam ne li mu bëgg def yépp mi ngi koy def tout à fait benn waay nee na ma tibb nga tànk ba waa ji teggi tànk kon ténacité boobu ñu amoon ba moom mu dellu ginnaaw ci 3e mandat parce que defu ko ci coobare tout le monde sait que defu ko ci coobare man xam naa ne li ñu ma baalul bokk na ci carton rouge li ma Macky mënul baal bokk na ci tibb tànk li ma Macky mënul baal bokk na ci tiiñal Macky li ma Macky mënul baal bokk na ci coow bi nga xam ne coowal suufu université la li ma Macky mënul baal bokk na ci 8 millions de mètres carrés yi nga xam ne jël nañu ko ci littoral bi li ma Macky mënul baal bokk na ci question yi ma ko posé woon ci Covid 19 te ba sànq ba tey amul réponse li nga xam ne moom la ma mënul baal mooy jamaa yi ma wax ne mi ngi ci réew mi li nga xam ne mënuma ko baal mooy or bi nekk Kédougou dama wax na muy demee li ñu ma mënul baal mooy li ma féete ak askan bi li ñu ma mënul baal mooy li ma ànd ak mécaniciens yi ci VDN bi li ñu ma mënul baal mooy li ma ànd ak li ñu ma mënul baal mooy li ma ànd ak commerçant wu Sandaga yi nga xam ne soppi nañu leen ay yalwaankat li ñu ma mënul baal mooy baykat yi ma àndal te dégg ngeen ña dekke Touba ñuy wax taxe bi ñu dolli ci gerte li ñu ma mënul baal mooy 3e mandat bi ma xeex ak waa opposition bi ba ñu waaye nag ma leen di wax ne daj dëpp gi mooy campagne électorale bii ñuy def non duñu ci doon t-shirt grand boubou bu mat lañ ciy doon ni ñu ko defe woon ci législative yi noonu la ñu koy defe waat ni ngeen taxawe woon noonu ngeen di taxawe waat waaye dama leen di wax ne laata ñuy yegg ci publication résultat bi comme suñuy stratégie ñoo leen jaaxal il faut nag ñu defaat caravane comme du ñu def caravane diril cin léegi nag da ngeen di ñëw ñu àndandoo def caravane doggali bennoo caravane doggali bennoo dinañu dem fépp ci réew caravane doggali bennoo dinañu fekk nit ñi ci seen liggéeyukaay caravane doggali bennoo dinañu ànd ak yéen fépp ci réew mi waxtaan ak nit ñi wax leen lan moo tax dëgg-dëgg woteel Amadou Ba musiba la ci réew danañ leen wax naka la Macky Sall bëgg continuer l'esprit neddu ko bandum du fi am neddu ko bandum à la Nafoore ma ne neddu ko bandum amul njariñ
Et aujourd'hui les populations du Fouta ñoo gën a sonn ñëpp parce que dañu leen a nax tey jii ñu ngi ci seeni jafe-jafe te loolu kenn waru ci seetaan kenn warul jàkkaarloo ak ñoom ñi nga xam ne jàpp nañu ci seenu féete wala ci seenu ànd ak moom ñu leen di nax nan leen nedd ko ban sénégalais yi dootuñu ko nangu on est déterminé yéen ñëpp encore une fois docteur excellence Mimi nañu àndandoo su ngeen fi buggee jëlee Macky Sall ak ñi mu àndal nañu doon benn say lu ngeen ko deful fii defu leen ko danañu def li ñu bëgg parce que boo xoolee stratégie bi ku xool ñi ñu validé man waxuma kenn boo xoolee ñi ñu validé nga xam ne stratégie bu leer la c'est de disperser les forces de l'opposition tas ko ba mu tasar pour que moom ñi mu àndal bu ñu yeggee ci deuxième tour ñu mën koo nattal waaye nag sénégalais yi teg nañ leen bët de yéen ñii jàll il faut pas décevoir les sénégalais Sénégal mérito na lu ëpp lii ñu ko bëgg a defal en tout cas xam leen ne je reste déterminé je suis à votre disposition man seen rakk laa xëy na maa gën a tuuti ci groupe bi mais jàpp leen ne détermination bi nekk ci man bu ma waroon dem ba desee dallu carax donc danaa sol benn carax boobu jàkkaarloo ak ñoom parce que suñuy doom jar nañu ko sénégalais yi jar nañu ko maa ngi leen di sant bu baax ci ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen ko donc on reste à la disposition de la presse s'il vous plaît on reste à la disposition de la presse si vous avez 2 ou 3 questions rapidement ñu mën ci tontu. Voilà. Alors ñi ci suuf ñu jéggal ñu la salle elle est pleine fii mais dinañ ñëw ci suuf tout de suite pour nuyu leen dinañ ñëw pour nuyu leen donc si vous avez des questions ñoom ñu mën a tontu rapidement. Question. C'est bon? Il n'y a pas de question. Ah, c'est bon, c'est très bon. C'est bon.